waar di doy waar parce que ñoom du ñu télé mënuñu te ñu ngi fen te ñu ngi sàcc c'est ça le problème quoi moo tax rupture day am ñun ak ñoom. lan nga wax ci affaire justice bi ñu teg. man jéem a tëraxal président Ousmane Sonko. man musicien laa boo duggee si YouTube bi di nga gis sumay vidéo su ma dee single mu ngi tudd njiit warul a fen seen complot bi ñu def lépp li ñuy def dama ko wax sama morceau donc mon nom c'est Bogo Style les gens me connaissent bien je suis sénégalais donc je suis un patriote et puis je suis un comment dirais-je de messager buy jël nekk si hip hop bi donc long time donc li may wax nii lu wax ju wér la Macky Sall bu mu jéem bu mu fexe ba laal bis bu laal dina pet nguuram te mi xam nga fu mu pet nguuram si diggante ak Ousmane Sonko lii ba maa la ko wax man wax ju wér laa la wax nii. jeunesse bi tey boo waxee ñu yëpp ku dee sa yaay ju yàlla. waaw message boobu dafa am solo président de la république lan la war a jël si loolu parce que gis naa ne ñëpp boo mu toogee ba léegi ñoo koy envoyé ay message mais il n'est pas compris. non c'est-à-dire xam nga. te newoon na tamit du fi amoon du fi amaat. xam nga buñ la pese benn yoon ba mu dal nga ni non sama nopp bi mi ngi dégg donc beneen bi ngay amle rek gars yi dóoraat si te bu ñu dóoree bii pas day génne dëtt lay génne mbër c'est-à-dire Macky Sall dañ ko yónni ba biir wax ñu dóor ko mu gëmul ñu daanu la mais cette fois-ci final la lu mu jéem si Ousmane Sonko ak jeunesse bi man maa la wax lii dina perte nguuram si Ousmane Sonko la koy perte lii man maa la ko wax voilà c'est le message fort mu ngi koy lancé.